sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nuyu mbokki jullit yépp maa ngi ndokkeel ñëpp maa ngi saar ñëpp maa ngi dollee sama cant ak sama ndokkeel ci muassasa bi seen taxawaay ak seen jëf ak seen yéene la ma waxoon ci tàmbali ba dama koy répété waat dama waxoon ne dafa am ñaar yoo xam ne nji dañ koo am te xajab ju kenn waaye Al Wafa moom xajal na ci nit ñaar yoo mooy temps ak alal xam nga ne jotaay yi temps bu bari la jël organisation bi itam xaalis bu bari ciy dem kon lañ lépp am yam na ko seen bopp yéen da ngeen ko am bokk ak nit ñi kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax sëñ bi dëgg naa waxtaan mu solo ci diine waxtaan ci xam-xam dafa mel ne mbirum sëñ boo koy xool mbirum sëñ Tuubaa hasard da ci amul waxtu wu nekk lañu war a def ci yoon bi dana yebal koo def dafa joxe misaal rek ci sëñ Abdou Lahad Mbacké bu ñëwee nekk xalifa fekk dëkk bi am nu mel ci ñàkk a dëppoo ak sharia da ko war a xas ba mu set dañ fa doon def te dina nangu ko mu aaye ko bi muy aaye tox cigarette ci Touba ñu bari dañ ko doon contesté ba ci tubaab bi waaye dem nañ ba xam ne léegi ndekk la mu doon aaye ñëpp fekk nañ ko ci ba dama ci réew tugal yi mboolem jataay wala barab boo xam ne nit dafay daje nangutuñ ko fa dox mbooloo moo xam gaar la moo xam aéroport la moo xam lu mu la moo xam vol intérieur moo xam vol extérieur xam ne ne lore ci na kon dëkk bi loolu la aajo woon sëñ Tuubaa yebal si laat mu ñëw nettoyé ko saxal fa dëkk bi sëriñ Saliou ñëwee moom dem na si mu ko yebal xamal taalibe bi ne leen liggéey dafa jot te ñëpp a ko war a def amul ku sant nii amul ku sant na liggéey ñëpp la war gëmul nu ni liggéey sa galal ñu liggéey boo ma saa dem xel koom da ngay yëmu ci yàlla waaye yëmu ci sëñ bi da nga dee gone mbàkk yi xam doo ko xàmmee ak tonga loolu di mbir mu rëy xam nga bu la sëñ bi boolee ay taalibe bi ñu lay liggéeyal te mosoo def la ñuy def doo xam seen wala doo xam seen coon waaye ku ma saa dem xel koom ba gis coon nañ fa jànq rek ñi la yàlla boo jox ñu lay liggéeyal da nga fa leen teg loolu daa mel ne moom la Sëñ Tuubaa baloon ci incha allah xamal ko nit bi sëñ Sidi Moxtaar ñëwee ab liggéey mu yàqu na waaye man li ma ci gën a ràññee ci ne jot mu def ko te moom moo ko mënoon def mooy tëj gi mu tëj armée Tuubaa dafa mel ne suñu ko tegoon ne ko jotee yaay tëj ko ñu tëj ko te muy liggéey bu am solo xam ne nafsul maqaabira dañ ko aay ci diine sulli kuñ suul kooku diine du ko aay te it armée yi am na jamono tollu temps yoo xam ne foo suul nit dafa nekk si ñëw tëj kon mission loolu la jëppoon solo mooy loolu Sëñ Muntaxa mi yàlla na fi yàgg dafa mel suñ bi da ko yebal ne ko nag xel yi ñor na développement tàmbali na koom-koom commencé na dugg ci réew mi fexeel ba nit ñi xam wala indi sasu fexeel ba dongo yi xam muy xam-xam loolu war na tax ñëpp war a laxa saayu jàppal ko ci liggéey boobee tey bu dala ci ginnaaw dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa biñ ko tuumaalee ne ko da ngay fiyaat da ngay xeex jiyaat moom mi mut loolu dafa ne wax ngeen dëgg damay def jiyaat waaye nag da ngeen a juum ndax ngannaay yi ngeen foog de moom laay bu xeex yéen man yoruma yooyu ngannaay donc xam-xam ak ragal yàlla laa yor si ngannaay kon jihaat ci Sëriñ Tuubaa bi wajee nag ku ci bëgg a bokk faaw nga yor ngannaay bu ñor faaw nga xam nit ki bu rekkee dafa déclaré guerre nga ñëw nu ko damay la jàpp ci guerre te yoroo ngànnaay la mu yor demal da nga ko sot kon ku bëgg bokk gër Sëriñ Tuubaa bi rek faw nga xam te bàyyi xel ci ne guerre bi du jeex ba dina tukki ignorance ak réer du fi jóge ak mbon du fi jóge kon guerre bi day continuer kon murid war nañu la ko saayuwaat fabuwaat
fexee xam ndax xam jot si mbir ñu yor ko suñu bopp sëñ bi dafa waxoon ne wax nañ sëñ bi dafa waxoon ne réew mi tubaab bu weex yoo ko yor ba jóge fi bu fi jógee nafiq yor ko ba jóge fi bu fi jógee sama ñoon yor ko kon mu leen nekk ginnaaw suñu waxoon na loolu nag waajal ko doo jot ndax nit mënut jiital mu xam kon xam-xam dafa toll dafa jot ñor ko ñor ko wut war ko saytu kon lii moo tax sëñ Muntaxa soññ ba taalibe yi ñu jóg jëm ci xam-xam may dellu rek encore ne lii ngeen def tey fii ci jataay bi feeñ lu feeñal xam-xam la seetlu leen ba ngeen tàmbalee daje yi ba léegi ay at borom xam-xam mën a jàppal donc ba def nañ ko damay jàpp ne man li fi jaar ci borom xam-xam lépp bu ñu ko boloon mën naa ne bibliothèque mën naa nekk bibliothèque li fi jaar xam-xam yëpp lañ fi def mu benn domaine bu ñu bàyyi donc ba gëstu nañ ko te ka gën a xam ka ko xam lool moo ko gëstu kon lii bibliothèque la ci ku bëgg a gëstu bëgg xam-xam ñaar baat marja la parce que ñi nga xam ne ñoo fi jaar tey lañ doon gëstu comme sëñ bi léegi lu mu xam la fii ba maa ngi mat ci kanam ku ci am loo bëgg xam wala loo bëgg a leer bu jox ko waaw Al Wafa dañ koy jox numéro mu woote jot ko mu wax leer ko la bëgg xam ci lu ko lan ci mbir moom kon ñu ngi dellu sant Al Wafa ci taxawaay bi waxoon naa leen na leen waxtu wi bakkan di gën a bëgg ko noppalu bakkan di gën a bëgg a noppalu waxtu woo gën liggéey seen borom mooy takku seeni koor ñëpp ay sonn ñëpp seen énergie jeex ngeen taxaw di jëmbatal yàlla li mu bëgg loolu liggéey bu réy weer yi ko suñu borom bëgg ko defal lu baax ci ngeen koy def mooy weeru koor waxtu bu ne la suñu borom bëgg def lu baax bëgg ñu def lu baax waaye weeru koor ci raw waxtu bu nekk la suñu borom di gën a jéggi nit ñi jullit yi waaye weeru koor ci raw buñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yonent bi nee na xetu gi mu ne koor moo dàqal misk suñu borom loolu muy wund muy tekki mooy suñu borom dafay ñooxu jullit yi ba seen xet gimiñ di ko xeeñ kon waxtu wala suñu borom jege ji jullit ñi waaye weeru koor ci raw kon tànn gi ñu ko tànn gi ñu ko tànn du ko organisé du hasard te waxtu wu ne la suñu borom jàppale jullit yi waaye weeru koor ci raw ndax Badar ci weeru koor la am Fatu Makka weeru koor la woon Israël ak Égypte ba ñuy xeex ñu libéré Sinaa weeru koor la woon kon waxtu wu nekk la suñu borom jàppale jullit yi waaye weeru koor ci raw kon tànn gi ñu ko tànn du hasard kon daal sëñ bi ñu ngi leen di saññi di leen sant leen sakku ci yéen ñu fedd seen laxasaay yéen da nga liggéey bi yàlla nangu na ko ndax bu yàlla mu doon ak si fii di ngeen gën a góorgóorlu baax a baax fedd seen laxasaay waajal ëllëg waajal déwén fas yéene mu mën a jëm ci kanam ñu ngi sant ñëpp ñu ngi baal ñëpp baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ndax moom mën nañoo wax ne ci muassasa bi la bokk ndax moom la ñu dénk lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu culture la te tamit da ko doxee waxee ko koy ñu ñaan yàlla guddal sa fan te kattanal la ba li nga yéene liggéey ci ëttu Borom Daaru Muxti bi nga àggale ko sa ñor xamante ñu sant mbokk yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñi ngi doon ànd ak ñun jataay yi waaye nag tey ñu déplacé wu ñëw ngir feeñal seen yéene ci jataay bi tamit ci njiitul sous-préfet Mouhamadou Ly nga xam ne moom jataay yëpp ñi ngi ànd ak moom waaye nag tey dafa déplacé wu ñëw mbokk ak ñun jataay bi ak médecin chef bu district bi muy docteur Ndiaye moom tamit mu ñëw ànd ak ñun jataay bi ak waa daairatu xulatul ayni bu sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Souhaïbou Mbacké ci njiitul sëriñ Abo Mbacké ak sëriñ Amsatou Diakhaté ak sëriñ Lamine Touré ñoom tamit ñu déplacé wu jóge Touba ñu bokk ñu jotaay bi waaye nag mu assasatul Wafa bu Daaru Manaan bu Alaaji Maam Cerno tamit ñoom tamit ñu déplacé wu tey ñëw bokk ñu jotaay bi ci njiitul sëriñ Mouhidine mu ànd ak sëriñ Mouhamadou Mbacké mu jóge woon ba Mbacké Kajoor kon ak mbokk yépp yi nga xamante ne ñëw nañu ngir feeñal seen liggéey ci yéene bi ngir feeñal seen yéene ci liggéey bi ñoom ñëpp yàlla na yàlla fay lu ko seen jot kon xam naa ne dañuy jox sëñ Mouhamed rek ay kaddu yu sant yu gàtt rek su ko defee ñu jox sëriñ Bassirou Mbacké mu sëñ Abdou Khoudoss mu yëkkati kaddu yi sëñ Abbas ñaanal mbooloo mi su ko defee ñu tënk foofu liggéey bi incha allah ba déwén. rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di ci jiital kilifa yi di jéggalu ci kaddu yi ci turu muassasatul Wafa bi nga xam ne moo doon taxawal yëngatu yi mooy jottali kàddu yi cant ci képp koo xam ne àndoon nañu ak yow liggéey bi niñ ko baaxoo defee bi koor gi jubsee ak bu dul koor gi
waajaloon nañ lu jëm ci ay thèmes yu am solo niñ ko baaxoo defee at mu jot thèmes yoo xam ne yu ubbiku la ci wàllu yépp lu jëm ci dunduk nit ki jëm ci wàllu diine ak ci wàllu wépp soxal dunduk doomu aadama rek tànn nañ ci ay thèmes woo ay boroom xam-xam ngir ñu traiteel ñu ko. lu mel ne wàllu diine am nañ thèmes yoo xam ne jëmoon na ci wàllu koor ak tuub ak yeneen yoo xam ne lépp ci wàllu diine la jëm. am nañ thème boo xam ne ci wàllu politique la jëmoon waxtaane nañ ko muy politique bu biir réew mi politique bu bitim réew lu jëm ci mbirum Palestine ak relation internationale bi réew yi diine yi am ak réewi lislaam yi am ak yeneen réew yi. wàllu social tamit waxtaane nañ ko fi lu jëm ci yàqu-yàqu yi jikko yi ak lu mel ne code de la famille yooyu yëpp muassasa bi jëloon na ci ay thèmes woo ay borom xam-xam ñu waxtaane ko. lu jëm ci mbirum cosaan tamit waxtaane nañ ko fi lu jëm ci wàllu taarix histoire waxtaane nañ ko fi mel ne histoire nit ñu ñuul ñi ni ko Cheikh Anta Diop gisee ak rôle bi nga xam ne sëriñ si joué nañ ko ci jàmmaarloo ak tubaab yi ñëwoon ngir noot réew mi. yooyu yëpp waxtaane nañ ko fi waxtaane nañ fi thème boo xam ne sax xam naa ne bariwut xëy na fu ñu ko waxtaaneegun mooy dee dekki waxtaane nañ ko fi muy thème bu am solo waxtaane nañ lu jëm ci wàllu xarala yu bees yi ak li nga xam ne moom la ci lislaam war a indi comme solution waxtaane nañu mbirum tasawuf waxtaane nañ ci économie waxtaane nañ ci astronomie yooyu yëpp muassasa bi waxtaan na ci loolu nag fi lay jaare di jottali kàddu yi cant jëm ci ñi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ngir ñu defal ñu waxtaan yi te ñoom ñëpp jóge ci barab yu faccantikoo yu sori bàyyi seeni yitte ak xataayu koor gi ñëw ngir ànd ak ñun jataay yi nga xam ne lu taxawal lislaam ak lu baaxal dundu nit rek moo ko tax a jóg. kon mi ngi ameel ak cant mbooleem ñi nga xam ne ñooy waxtaankat yi di leen ñaanal yàlla mu nangul leen jéego yi ñu seq ba egsi fii. muassasa bi mi ngi sant tamit ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir kuréel gi te ba koor gi tàmbalee ak la ko jiitu yëpp ñu bàyyi seen yitte amuñu benn waxtu lu lépp ñu jox ko waxtu muassasa bi ci commission yi nga xam ne ñoo tënk muassasa bi yëpp muy lijaan yi mel na saqaafiya ak maliya tanzimiya i'lam ijtimaaiya adawaat xasida mboolem lijaan yi nga xam ne yooyu yëpp ba koor gi tàmbalee ba tey seen yitte yëpp lañ bàyyi ngir lu jagal liggéey bi muassasa bi mu ngi leen di beral ak cant mi ngi beral ak cant it mbooleem ñi nga xam ne dañ daan bàyyi seen itte ñëw di teew ci jataay bi mi ngi leen di beral ak cant muassasa bi mi ngi sant it mbooleem këri tasukaayu xibaar yi nga xam ne daan nañu jàllaleel waxtaan wi te mu yaatu lool buñ ci limee rek yenn yi xam naa danañ mën a yóbbaale yi ci des lu mel ne Touba Vision daan na ko def en direct Alxadimiya Sénégal Daara ji Vision Cheikh Ibra Fall Touba Monde xasida online cheikhibrafall.com daan na ko jàllale ginnaaw bi Timis Actu daan na ko def direct Maqama TV Touba TV it ñu ngi leen di sant beral ak cant bu baax ci taxawaay bi ndax saa yu waxtaan wi jàllee daan nañ ko jàllale réseau yi nekk Daaru Muxti ñu ngi leen di beral ak cant ñoom it daan nañ am taxawaay bu rafet ci liggéey bi mbooleem rajo yi nekk ci diggante Touba ak Daaru lu mel ne Daaru Muxti FM direct la daan def waxtaan wi Ñaaxeen FM Mubaarak FM bu Jurbel Kaddu Kajoor Ngaay FM Nasru FM Kébémer ak mbooleem rajo yi nekk Touba xatu waxtu bi daa tax duñ mën a lim yëpp di ci beral ak cant Bawol Média nga xam ne fu mu toll bis bu set direct la ko daan def Leer gi FM moom it daan na ko def bu nekk Louga daan na jàllale waxtaan wi ak mbooleem ñi nga xam ne dañu daan topp ci groupe WhatsApp yi ci Facebook ak YouTube ak groupe yi nga xam ne waxtaan muassasatul Wafa moo ko taxawaloon yooyu yëpp ñu ngi leen di muassasa bi amel na lu cant di sant it mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ak nuñ ci mën a jàppe rek moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew lu ci waay mën a jàppe moo xam ci wàllu alal la wàllu xel wàllu matériel ak lu mën a doon rek muassasa bi amel na la cant di leeral na nag muassasa bi mbooleem li nga xam ne moom lañ fi jot a waxtaane lépp loo xam ne waaye dégg na ko ci na xam ne muassasa bi lu baax rek la ci jublu woon képp koo xam ne dégg nga ci leneen lu wuuteeg loolu rek na xam ne wute naag yéen ay muassasa bi di leeral na it muassasa bi dara maanaam du loo xam ne ab dëkk moo ko moom wala muy yam ci ñenn ubbil na buntam daal ñëpp képp koo xam ne lu baax la tax a jóg ak tasaare am njàngale ak lépp luy baaxal dundub doomu aadama looloo waral
waxtaankat yi buñ koy tànn duñ ci am xaj ci kii fii la bokk ak fële la bokk fu koo ci xam ne sa xam-xam jàpp nañ ne mën nga koo jariñe nit ñi rek dañ lay woo fii ngir nga defal ñu conférence. kon daal ñu ngi sant ñëpp ndax xataayu waxtu wi di jégalu bu baax ci kàddu yi. rahim rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu mbooleem ñi teew ci jataay bi ak képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu di leen jot li kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi sëriñ Abbas moom mi di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty te xam ne liggéey bi moom lañ koy defal ndax yëkkati ak wane liggéeyu borom Darou Mouhty ci toolu sëriñ Touba la te mooy wàll yu nga xam ne daana ko dunde ci wetu sëriñ Touba te du lu kenn umpu di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal liggéey bi te yàgg koo taxawee di sant bokk yi nga xam ne ñi ngi ko ànd ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mohamed Awa Ball ak mboolem ñi ñu bokkal borom Darou Mouhty te dara rawu leen ci liggéey bi ngeen ko tàmbalee ba léegi te xam ne loolu itam kenn ku nekk sa bopp nga ko defal waaye itam nañu xam ne sëriñ bi lañu ko defal di leen wax rek li nga xam ne boo jàngee Wadduha ba ba ngay àgg ci fa inna ma'al usri yusra sunu borom lépp loo xam ne da ko jagleeloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ko boo ko jàngee ba agsi ci fa inna ma'al usri yusra moo di lii lépp defal naa la ko lii lépp am nga ko ci lu baax lii lépp fegal naa la ko waaye nag jafe-jafe du ñàkk waaye lan yaxlibal yusrayni usrun wahidun moo di ne jafe-jafe dina am waaye yomb-yomb yi mooy ëpp ba ngeen tàmbalee ba nëgë ni lu nekk daj ngeen ko waaye ni ngeen xam ne li ngeen di def lu baax rek moom lay jur te lu baax rek la leen di jural jafe-jafe bu nekk it waxtu wu nekk yomb lay jur fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra waaye fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab li ngay def lépp nag waxtu woo ci noppee rek xamal ne noppi nga ci te yàlla rek moo taxoon nga di ko def waaye na nga daal di tàmbalewaat te yàlla rek tax kon yéen ngi tëj tey waaye daal di waajalaat ëllëg wa ila rabbika farghab loolu mooy li nga xam ne mooy yóbbal bi nga xam ne moom la sëriñ bi jox Al Wafa ñu xam ne li jàll lépp rafet na lu ci nuru lu jafe-jafe xam leen ne lu baax rek lay jur lu yomb rek lay jur ndax fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra lan yaxlibal yusrayni usrun wahidun te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a dund tam ci yaakaar bu baax di fàttali rek ne li teew mooy ëllëg la ñu war a jàpp ne ci nun ni ñu umee koor suba weer wi war naa xëy am na ñu jàpp ne weer wi xëy na tey mu bokk ci li ñu war a dund ñu xam ne weer bu fekkee ne xëy na ëllëg ci li ñu jàpp nun nañu xam ne kon dinañ ko mën a séntu bu baax ci bu fekkee ne ñaar fukk ak juróom-ñeent la ñuy xool ñun ci talaata ji su fekkee ne ni ko ñenn ñuy jàppe ne war naa xëy tey kay nañ jàpp ne ñoom itam talaata jooju dana war a nekk seen séntu bu mujj loolu lépp nag séntu bu nga xam ne mooy séntu mooy xëyteel yi da cee am solo ñu di ko bàyyi xel defe naa ne am na ku ko wax ci waxtaan yi fii li jot a jàll ci fan yi jiitu woon waaye loolu dafa bokk ci li ñu war a mën a bàyyi xel bu baax ndax dafa bokk ci dundinu diine ji loo xam ne ñu bare bari dañ ci faral di indi ay jafe-jafe kon nañu xam ne talaata ji mën na nekk séentuwaay bu baax a baax ci kaw ñu jàpp ne dina xëy suba ak ñi nga xam ne dañu jàpp ne xëy na tey ndax weer bu fekkee ne dafa xëy tey ne la leer ne bu xëyee ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent rek lay doon bu fekkee ne ñaar fukk ak juróom-ñett la ne la leer ne fanweer yi day mat loolu bu boobaa dañuy daje foofu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax loolu it dañoo bokk ci li ñu war a mottali ci li sant gi daal mooy loolu ak gërëm li xam leen ni itam nag pousse bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon liggéeyee jox ko borom Darou Mouhty mu jaar ci mag ñi ba agsi ci sunuy loxo yéen a ngi ceeg pousse boo xam ne yéen a ngi ko téye bu baax a baax téye leen ko nag te bu mu rot mukk ndax gunge moom àgg du ca baax waaye nag bu fekkee ne jaarale nañu leen fi ñu leen war a jaarale ngeen nangu faa jaar te nekk fa it sant yàlla rek mooy li ci war te ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm ci turu sëriñ bi te xam ne loolu rek mooy li nga xam ne mooy li am solo te jamono toll foo xam ne diine ji toll foo xam ne tarixa bi toll foo xam ne soxla na ñu mel ne yéen soxla na ñu waxtaan yu mel ne yi ñu fi jot a dégg ci fan yëpp ndax aajo woona am na ku ko wax démb defe naa Moustapha Sylla moo ko wax démb su fekkee ne du woon ne ñenn ñi dañoo dem ba di ko toog ci ay débat ci télévision yeeg ci yeneen yi kon du jar tontu waaye nag jar na tontu ndax génne nañ ko ndegam génne nañ ko nag nañ leen wan ne leen am nañ ñoo xam ne mën nañu lu raw li ngeen am te dañoo newoon ak yar ak i teggin moo leen ko téyeloo waaye nag dóor moom fañ la dóoree fa ngay fayoo kon nag jaadoo na fi ñu toll kenn ku nekk
la nga xam ci lépp loo xam ne luy taxawal diine ji la ak wane liggéey sëriñ bi nga wane ko te yéen a ngi ci yal na leen ci yàlla saxal bari ci seen i kem di sant sëriñ Abdou Samad ak mboole mbokk yi ñu bokkal ànd liggéey bi daan ko ànd ak yéen di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci wax ju am solo ji nga xam ne moom la tënk te yëkkati ko ci turu Serigne Abbas bi nga xamante ne moo fi toogaay borom daal moo tey te moom tamit mën ñu mën a wax ne liggéey bi biñ ko tàmbalee ba léegi ñoo ko ànd ndax saa su nekk mi ngi ñuy topp di xam tamit li nga xamante ne moo fi xew di jubbanti tamit lépp loo xamante ne lu jar a jubbanti la di yokk tamit lépp loo xam ne lu jar a jokk la kon ñoon ko ñaan yàlla kàttanal ko te fay ko lu kawe jotam liggéey bii nga xamante ne moom lañ teg ci ay waggam yàlla téeñal ko ba mu woyof toy te li nga xamante ne moom la kilifa yi séntu ñoom moom tamit yàlla may ko mu am ci lu kawe jotam kon ñu sant rek mbokk yépp sant mbokk yi fi jaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ñu talal ñaan rek jox sëñ bi mu def ñaan incha allah